asalaamaaleykum wa rahmatullah jolof yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di am mbégte bu baax a baax a baax am remerciement bu nga xam ne amul fu mu commencé am na fu mu commencé mais amul fu mu yem ci ñi nga xam ne ñooy ASC Daara vraiment am nañu suñu fierté am nañu fierté yu jolof gépp je pense que képp koo xam ne rek yaa ngi juddoo jolof moo xam nga nekk dëkk Daara ou bien nga dëkk feneen ci jolof am nga ci fierté bu rëy rëy ci performance ak exploit bi nga xam ne def nañ ko ren gi ba monter première division division nationale 1 donc di gën a gërëm di gën a remercier mais aussi di gën a ñaax ki nga xam ne mooy le président monsieur Abdoulaye Ngom et l'ensemble de l'équipe ki nga xam ne ñoo nekkoon di ko jàppale yëpp vraiment ñun waa Daara amu ci seen fay lu dul di leen sant di leen gërëm fu ñu toll. waaye nag dafa am mel ni am na xew-xew boo xam ne moom la ñuy coow jamono boobu ba léegi ñuy wax ne jamono bu Louga dafa bëgg foqati li nga xam ne moom mooy suñu victoire wala boog suñu liggéey bi ñu liggéeyoon ci at bi yëpp jël ko ñoom jëfandikoo ko donc ñun ñu demaat à zéro di woo nag autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Daara yëpp ak autorités yi nga xam ne ñoo féete ci wàllu Jolof yi yëpp nañ ci jàpp lu ñu mënta xam ne lii suñu patrimoine la lii suñu alal la lii suñu bakkan la lii suñu xol la je pense que daal warul yombee noonu ay nit jóge fële rek def seen yëf jaaree ci lam leen neexee ñu foqati liggéey boo xam ne yaa ngi koy liggéey depuis durant toute année presque mën nañu wax sax procédure la boo xam ne depuis 5 ans ñu ngi koy liggéey ba yàlla may ñu tey ñu yëg ñu bëgg koo foqate noonu donc maa ngi woo ñi nga xam ne ñooy autorité doole yëpp doomu Jolof yi yëpp bu kenn des na ñëpp jóg ñu taxaw wax ne ñoo lànk ñoo bañ sunu victoire kenn du ko foqat wala boog suñu liggéey kenn du ko foqat di ko jox keneen mu koy jëriñoo jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah